أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokk yi ñuy seetaan ci seen site internet jàngat TV ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di nuyu sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo nu seet si tey fii ci sunu kër ngir ay kaddu yoo xam ne dañ ko war a yëkkati jëme ko ci bis bi ak borom bis bi waaye nag ginnaaw loolu dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool ak jabatu Serigne Touba ak yëpp waaye di ñaanal Serigne Maam Cheikh Gaye mi xalifab Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi nekk ci kanamu njaboot gi suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi gépp di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm Cheikhul Khadim mi nga xam ne saa yu safar teroo sunu xel ak sunu xalaat yépp day dem ci jëmmam jooje te lam doon wuti ca liggéey ba yépp it la ko waral mooy rek ngir ñu jariñu bis boobee nag moo dellusiwaat muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar sëriñ bi woote ci ne nañ ma santale yàlla wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwatee nag ma ci santale yàlla ana sant ak yàlla gi nan nga koy defee mooy nga rendi bernde waaye nag mu wax ci ne la tàmbalee ci ginaar ba ci gileem loo ci mën a rey rek berndeel ci nit ñi santale ma ci yàlla ngoo ko sant ku rëy la te ku ne xam ne ne baatub sant lim ñëw ci alxuraan dafa bari lool bi nga xam ne moo ci gën a siiw rek mooy la in shakartum la azidannakum boo ko doon firi tey suñu boroom dafa wax ne ku sant ñu dolli la kon Sëriñ Tuuba sant gi mu sante yàlla woo taalibe yi ñu santale ko yàlla xëy na moom sant yàlla gi xëy na boo dee bu ma ko doon misaal tey da nga naan néew na ca doole xëy na wala noonu laa ko mën a misaale mu woo taalibe yeeg ñëpp ne nañ ma jàppale ci santale yàlla gi loola tax suñu borom di ko gën a doole ay may yi mu ko may kon loolu day firiwaat la in shakartum la azidannakum jooju day dikkaat foofu ku sant ma dolli la sant gi muy santale yàlla nag looloo waral fu mu toll yàlla di gën a dolli mayam yi mu ko may te mu wute kook ñu baree bare kon sant googu nag ni ñu koy defee mooy bernde jaamu yàlla te bernde it dara féetuwu ci kaw jaamu yàlla kon nag ñu ngi koy fàttali mboole mbokki murid yi yépp di ci jiital sunu bopp ngir ñu gën a farlu ci bis bi te sellal ko ren di berndeel jaami yàlla yi ñëw di wuy si woote bi loolu la ci sëñ bi santaane kon nag ñu ngi ci soññi murid yi yépp ñu gën cee bàyyi xel ci taral gan ñi yaatal leen tatagal leen te defal leen seeni bëgg-bëgg ndax kuy am murid te Sëriñ Tuuba wax ne nañ ma santal yàlla te gan ñi bàyyi ko fu ne di ñëw boo ñëwee lépp loo am war nga koy def ci bisam bi ndax Sëriñ Tuuba kat ginnaaw yàlla lun am mooma lun am rek sëriñ bee ginnaaw bi yàlla jàllee lun am rek Sëriñ Tuuba la kon nag bisam bii amul lu dul moom nañ ko ci santale yàlla comme ni mu ko bëggee te tege ko ci sharia ak sunna waaw loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon duggee ci ñi nga xam ne ñooy gàttanu gan ñi mu des nag ñi nga xam ne ñooy wuy si ñi nga xam ne ñooy wuy si gan ñi ñi nga xam ne ñooy wuy si woote bi nañ xam ne dëkk bi ñu jëm kat sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi kat daf daan wax ne daf daan dénk njaboot gi bu ñu masaan di ñëw Touba ne leen bu ngeen demee Touba na ngeen xam ne yéen a ngi dem Touba su ngeen àggee ci dëkk ba na ngeen xam ne àgg ngeen ci dëkk bu ñuy wax Touba su ngeen toogee ca garab ya na ngeen xam ne toog ngeen ca garabi Touba ba àgg ci ne su ngeen naanee ca ndox ma sax na ngeen xam ne àgg naan ngeen ci ndoxum Touba daan ne kon de wormaal gàcca mat na ngeen ko def loolu sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi daal di ko dénk njaboot gi bu ñu masaan di ñëw Touba te loolu luñ mën a feddliwaat ci jamono ji ndax jamono ji ku ne xam na ne xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér jël na ay mesures yoo xam ne da koo dénk xalif général de Baye Fall ñu ciy liggéey bu am solo ngir sàmm war may dëkk bi gan ñi nga xam ne dañuy wuy si nag ngir yàlla nañ sàmmante ak loolu te xam ne loolu mooy li lay noppal
ndax sëriñ bi moom ni mu ko daan waxee rek bu sañoon ñëpp baax bu sañoon ñëpp tege ci yoon. loolu defu ko ngir lenn waaye da koo def ngir bëgg rek ñu tege ci yoon ak yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg moom la bëgg ab taalibe bi mel wala ab jullit mel. kon ñii nga xam ne ñooy wuy si nañ indaale aw yiw indaale jàmm te buñ ñëwee li nga xam ne moom la dëkk bi baaxoo ci lu baax ñu def ko li nga xam ne moom la dëkk bi bañ ci ab safaan ñu moytu ko. yaakaar naa ku doxale noonu rek li nga bëgg ci bis bi da nga ko am te bis bi sant yàlla la sant yàlla nag yaakaar naa kanam gu bell gu neex deret ci ñi wuy si ak ñiy fekk si ñëpp daa war a feeñ ci ñoom. loolu mooy kàddu yi xam ne moom laa bëggoon a dugal foofu bu loolu jàllee nag sëriñ bi ci boppam yàlla may na ko loo xamante ne bi boo xoolee bisam bii ni muy yokkoo ak dëkkam bi ni muy yokkoo ak njaboot gi ni muy yokkoo ci ngay xamee ne sëriñ Tuubaa yàlla may na ko lu rëy rëy loo xam ne ñëpp xaj nañ ci. nga xoolaat ci ñim yar dama ciy seppi kenn rek muy sëñ Mouhamadou Amine Gaye Firdawsi bi nga xam ne dañoo nekk ci ëttam nii di ñaan suñu borom dolli ko ay leer ak ngërëm. moom de bi muy ñëw ci sëriñ bi ku ne xam na ne àggoon na fi mu war a àgg ci fees dell ci xam-xam waaye bi mu ñëwee de dafa ñëw jébbal sëriñ Tuubaa boppam bi mu jébbalee sëriñ Tuubaa boppam doon ab taalibeem nekk ci ginnaawam ndax ku ne xam na ne ku dañoon ak réer la ku bari woon xam-xam la te ku nituk sunna la woon ku ragaloon yàlla la woon ndax dafa daan wax ne man Mouhamadul Amin de sama kër sunna laa ko sanc ñagee ko sariatul islaamiya ku ko ñàggarte yaa boole sa bopp ci Mouhamadul Amin waaye Mouhamadul Amin booleetu la ci boppam. loolu ku koy wax ku ne xam nga ne ku kawe ay mbir nga. bi mu ñëwee dafa ñëw def Serigne Touba jébbalu ci moom nit ñëpp jébbaloo ci sëriñ bi. sëriñ bi lam ko féetale woon muy jàng ak jàngale it loola ca la nekkoon ba ñu baree bari jàngal na leen. ci borom xam-xam yu mag ci ñu xam ci yoon wi yoo xam ne nii yàgg nañ ko waxtaane ñu ñëpp xam nañ leen fii mu bokk ci askan wi nga xam ne ni askan woo xam ne ñëpp xam nañ leen ci diine ak ngor ak lislaam muy askanu jëmm wi sëriñ bi fonkul leen lool ba boo dee xool njabootu sëriñ bi ñu ci bari dëkkoon nañ ci sëriñ bi it dëkkoon na ci kon ñooñu ñu yàgg ci lislaam lañ ay nit yu gor lañuy set wecc ay nit ñu baax lañ bi ñu wëlbati ko waat nag ñii feeñaat ci muy sëriñ bi jël leen ñu ñëw jébbalu ci sëriñ bi mu féetalewaat leen jàng ak jàngale loolu day doon loo xamante ne bi lañ nàmpoon rek loolu la leen sëñ bi féetalewaat ndax sëñ moom kenn ko ne ba nga ñëwee ci moom am na ci ñoo xam ne daf leen a liggéeyloo ñenn ñi mu jàngaloo leen ñenn ñi mu kenn ko ne ak lam la def loo waaye sëñ Mad Lamin moom bi mu ñëwee lam ko féetaloon mooy jàng ak jàngale kon nag bi mu ñëwee it fu sëñ bi mas a nekk ci wetam toxal na ko fa boo demee Ceyeen Jolof sëriñ bi daggaloon na fa ko ak kees mu nekkoon fa daan fa jàng ak jàngale boo dikkee njaareem nekkoon na fa Mauritanie sax bi sëñ bi dem yóbbaale na ko fa ba ci njaareem gi ak Tuubaa gi foofu yëpp yi lam fa nekkoon mooy jàng ak jàngale ndax loolu rek moo nekkoon rolam sëñ Mat Lamin nag nekkoon nit ku dëddu comme ni ko waykat ba waxee ku dëddu woon adduna ku waroon gannaaw adduna ba yàlla dogal na ne sax am mbaam la daan war te mbaam moom ba nga koy warit ñàkkut lu mu am ay fas jëkkut ay fas yu mën a war waaye dëddu adduna moo waraloon mu wan gannaaw adduna moo waraloon mu daan waru mbaam daan wax ne sa moroomum jaam de bu la ko yàlla tàggatalee ba nga mën koo war na la ca war rek doy waaye bu ca wëlbatiku waat nag di ko dóor wala ko koy def loolu ñàkk ngor la mbaam mi mu daan war daw ko ngalaab daw ko dóor da ko daan war rek toog ci noonu loolu dëddu adduna moo waraloon loolu am na kilifa koo xam ne diggoon na ko aw fas ba war koo jox waaye sëñ Mat Lamin da koo gàntal ngir wan gannaaw adduna xam ne loola bari woon na ci moom waaye dëddu adduna moo waraloon mu wan ko gannaaw jëmm jooju nag moo nekkoon ci ginnaaw Serigne Touba kon nag bu boobaa Serigne Touba moom boo ko jëlee teg kon da ngay xam ne Serigne bi moom laneen la ndax mag ñi mu yar ñëpp boo ci jëlee sëñ Daaru Xasan Njaay sëriñ Mbàkke Buso sëñ Daamu Abdourahman kilifa goo jël ci yoonu murit ay kàngam lañ yoo xam ne ñoom ñooñu kenn ku ci ne mën ngaa àtte jamono kenn ku ci ne mën ngaa yilif jamono waaye nag dañ ne ko foo ñukk ba noppi ànd ak sëriñ bi kon sëriñ bi moom laneen la am na laneen lu yàlla def ci moom lu bokkut ak lii ñu xam sëriñ bi moom
damay wax ne sëñ Tuubaa yàlla da ko fee indi ngir xam ne adduna mënut a ñàkk njiit yàlla indi ko fi ngir mu doon njiit doon imam bi ñi si ñëpp topp ci ginnaaw di ay maamum ndax boo xoolee ñi mu yar ak ñi nga xam ne ñoo jëbloon ci moom mu def leen taftal leen mboole te def leen ay cheikh da ngay xam ne sëriñ bi ay mayam kenn xamul nu mu toll. nga ñëwaat ci dëkkam bii nga xamante ne bii bi mu sosoog léegi téeméeri at yi yaakaar naa bu tegeet bu dee teg na it li mu teg bëriwut dëkk bu màgget toll nii ci Sénégal ñu ne mooy deuxième capitale loolu ku ne xam na ne ci may yàlla yi la bokk. nga jël mbindam mii muy xasidaam yi lim ci way neexin wi ak digg arab gi ak am xam-xam gi da ciy feeñ ak bëgg li muy def ba nga xamante ne bii yow mi koy jàng sax bu dee da ngaa dégg arab ci loxatul arabiya da ngay xam ni kii ku dégg arab a ngi nii ku mën a way ngi nii ku am xam-xam a ngi nii ku bëgg xam-xam a ngi nii ku bëgg li muy defe ngi nii ku bëgg yàllaa ngi nii waaye ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi nii loolu da ciy feeñ ci biir wayam yi da ciy feeñ bu baax a baax moom sëriñ bi loolu it dafa bokk ci kiimaan yi nga xamante ni mënees na cee nawee sëriñ bi mënees na cee waaroo ndax lim way ci arab way ko ci xasida kenn xamul nu mu toll xasida gu ci ne rek wayal na ko murit yi ngir mu doon seen wéttal kon nga ñëwaat ci njabootam gi muy doomu boppam yi xam ne moo leen jur la ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ba ci soxna yi jigéen ñi nga xool leen ñoom ni leen suñu borom yare dañoo ñëw jamono rek baax yaru tege ci yoon loolu it ay kiimtaan la yoo xam ne man dama koy jàngat à chaque fois ci sëriñ bi jabootu boppam gi yoo xam ne moo leen jur niñ baaxee woon ak niñ dëddoo woon àdduna ak ni leen yàlla melaloon ci baax ak niñ bëggante woon jikko yu rafet yoo xam ne kiimaan suñu borom la nga xam ne la ko tàmbali si Musaa ba si Murtala fa tabarakallah doo ci am looy kii nga ñëwaat it ci doomu jigéen ñi kasaalika ay tànneef lañu woon yoo xamante ne bii doo leen gis ba am ci lenn loo xam ne da nga ko kii ci ñoom lu baax ngay xool ci ñoom boo leen xoolee xam ne ñii sëñ bi leen yar waaye sëñ bi leen jur waaye yar nañ leen defar nañ leen ndax koo ci gis yiw ga rek ak yiw ga rek da nga xam ne kii kuñ waajal la loolu it dafa bokk ci yi nga xam ne ni ay tànneef la ñu war a seetlu nga ñëwaat ci taalibe yi nga xamante ni moom la ko yàlla booleel ci nangu gi ñu nangu ak tabe gi ñu tabe ci seen alal ak niñ mënee génnee seen alal joxe ko ci sëriñ bi tax nga xam ne bu nit jàppoon dara sax bëgg koo def tey boo ne ko ngir jëmmi sëriñ bi mu teg ko ci suuf loolu it yàlla defal na ko sëriñ bi defar gu yaatu ko xam ne kenn xam nu mu toll ci taalibe yi nañ nangoo xidmaal sëñ bi nangoo jël seen alal di ko jox nangoo jël seen doole di ko jox loolu sëñ Tuubaa rek la ko yàlla defal loolu dafa bokk ci li ñu war a jàngat beneen bi ci desaat mooy murid yi li leen yàlla defalee ak bennoo ci wàllum social ak wàllum ndimbalante ak wàllu yu ni mel loolu it boo dee xool tey boo toogoon ci jotaay tey nga ne na ma fukki murid yu yaakaar sëñ Mourou Sow jox ku nekk junni ku nekk mën naa tëb jox la junni nga ne fukki murid yu yaakaar Cheikh Mouhamadul Fadal nañ def noonu loolu tamit day bokk ci li may jàngate ne maanaam sëriñ bi li ko yàlla defalu ko kenn ndax pas-pas biñ ci am ak yaakaar gi ak bëgg gi mooy waral loolu te nit boo ko bëggut doo ca mën a jariñu te bëgg daa am solo lool ci lu nit def moo tax sëriñ bi yoon wi bi mu ko sosee ba tënk ko xam na ne mag ñi mu àndaloon dañuy ay banqaas di ay car yu baree bari ci yoon wi moom mooy dàtt bi léegi nag li tax mu séddalee ko nii kenn ku ne mu cëral la dara la mbëgg mooy yoon wi tasaaroo jolli yaatu kenn ku ci ne fa nga nekk boo fa delloo nga mën a defar ña nga dëkkal defar tund ba nga dendal ñooñu tamit doon ay defarkat loolu moo waral yoon wi tasaaroo baag fii te sëñ Mouhamed Lamine Gueye Firdaws ba mu ñëw sëñ Touba jëmmooy la jóge sëñ Daaru Asun Njaay ba muy ñëw sëñ Touba njara la jóge kaneen ak kaneen noonu am ci ñoo xam ne sëñ bi moo leen juddlu ci yoon wi yar leen def ci ñoom li mu bëgg ñooñu tamit di ay tànneef waaye ñi ku mel ne sëñ Mouhamed Lamine Gueye bi mu ko defaree ba noppi yebal ko mu delluwaat jëmmooy askanu jëmmooy yu ci bare bari jébul nañ ci moom ku mel ne sëñ Mourou Gueye jëmmooy di mag ca moom itam kazalika ku mel ne sëñ Baara Faati Mbooj am na ñu jéblu ci moom ku mel ne sëñ Baara Xarifal kazalika ñooñu noonu tun seeni mbokk dañuy ñëwaat ci ñoom jéblu ci ñoom ak tund wañ nekkoon di fa def lu baax kon loolu mooy defarub sëñ Tuubaa
dafa defar ba mu baax ba noppi léegi nag mu bëgg koo décentraliser bi mu ko bëggee décentraliser nag loolu moo waral mu créé li ñuy wax ay cheikh te loolu lam ci jublu woon mooy ngir ñu mën a yaatal yoon wi yaatal diine lislaam ji ngir mën a yar ak jàng ak jàngale sañ ci ay dëkk gor ay dëkk jàngal nit ñi di leen yar di leen teg ci yoon loolu taxoon mu yaatal ko kon loolu ba tey it da ngay gis ne sëñ bi rek ko am tey boo doon lim dëkk yi nga xam ne seex si gor nañ ko ci ay dëkk kenn xam nu mu toll mu ne su koo lim bu dee fi ma dëkk mooy muy ko sëñ Mat Lamin Gay gi sëñ Mat Lamin gi lim sañ ci dëkk mu ne su ko lim tey boo doon lim yaakaar naa xam naa juróom-ñetti dëkk yoo xam ne nii moom sañcoon na ko léegi nga dem te sëñ Mat Lamin Gay moom lim sañ ciy dëkk nga dem waa kër njabootu Cheikh Ibrahima Fall liñ sañ ciy dëkk nga dem ci kër sëñ Daaru Xasan wala nga dem kër sëñ ma Sàmba Jóob Saam kenn ku ne gor nga ay dëkki te loolu la ko waraloon tey mooy sëñ bi bëgg a décentraliser affaire bi ba réew mi mën a sax tasaaroo lu baax tasaaroo fi loolu rek la ci jubloon waaw waaye nekkutoon ne day seexal nit ngir ngay dunde ceex ga wala ngay wane ne nii laa mel wala di ëppalante barkeek di kii donte barke bi moom mënut a ñàkk ndax suñ Tuubaa moom mag ñi lañ ko liggéeyal loola luñ jënd la ci moom waaw li wax jaayante boo jaayantee ba jënd nag li nga jënd yaa ko moom loola moom day topp say sët ba faw kenn mëntu ko dindi waaw ndax Sëñ Tuubaa moom noonu la mel boo ko xasee liggéeyal ba mu gërëm la lam la gërëmee deret jooju loolu day topp say sët waaye nag defu ko woon ngir ñi kenn ku ne di jaay sa morom ak ceex wala di jaay sa morom barke wala daraja waaye da ko defoon ngir ñun ñu nàmpatal ci njaboot gi nàmpatal ci taalibe bi suuxat leen ci njàngale mi nga xam ne moom doon na ko jàngale loolu la ci jubloon loolu mooy li nga xam ne mooy base bi kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la sëriñ bi nag moom li mu war a def lépp def na ko njabootam gi li ñu war a def lépp def nañ ko seex sim yaroon tamit li ñu waroon def lépp def nañ ko kon nag la ci des mooy kenn ku ci ne kër ga nga nekk la taxoon sëñ bi sañcoon ko loola bu ca njaboot gu nekkee taalibe yi nekk ci rek li sëñ Muntaxa bëgg ci yoon wi day jàppandi te du am benn jafe-jafe ndax boo gisee yoon wi ni ko sëñ Muuru Musaa nose woon ba kër gu ne mu ka fa mag rek ñu teg la fa nga mag fa nga xam ne kooku la ñuy jox ndigal kooku jox ndigal ñëpp topp ci ginnaawam loola nosin woowu bu amutoon ak pëccëxoo rek lay indi moo tax sëñ Muuru Musaa bi mu doonee sëriñ bi mate ko sëkk moom itam macha allah loolu moo waral mu doxe nii mu doxee kon sëriñ Tuubaa lii rek la fi indoon mooy diine ju bees diine lislaam ju set wecc ànd ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko waxee woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu mooy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yeesal diine ji jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la fi jàngale kon nag loolu ci la képp koo xam ne ni nit la koo xam ne kay tuddoo sëriñ bi ci loolu rek nga war a tënku waaw Cheikh Mamadou Muntaxa moom bi mu doonagut sëriñ Basiiru sax xamoon naa ko daan fa dem bu baax muy nit ku baax koo xam ne lu baax rek la bëgg lu baax rek ko ñor moom ku mu gis muy dox rek jàpp na ne moom lu baax bu ko yoroon ba man la ko roof dala koy roof benn yoon rek ndax lu baax képp lay xool ci doomu aadama waaw loolu noonu moo nekkoon ci moom bi mu nekkee xalifa sëñ Basiiru loolu soppiku am njariñ gi ak baax gi ak oyof gi waaye loolu it da ko jële ci ay kilifaam yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ba ci njabootu sëñ Tuubaa gi ndax njabootu sëñ Tuubaa gi lépp sëñ Saaliw mi nga xam ne moo fi mujj ko te xam ne ak mujjam lu mu daan def la sëñ Muntaxaa moo ko defal ci wàllu taxawaay yu baree bari ndax loolu ak kóolute la Cheikh Muntaxaa bi mu doon xalifa général des mourides tamit ñëwaat indi pas-pas bu rëy boo xamante ne bii yéeme na ci liggéeyal sëñ Tuubaa ba mu toogee ba mu njëkkee toog rek kàddu ga mu njëkk a wax rek ñëpp dégg nañ ko ku dem ma dem ku dem ma dem loolu la njëkk a wax mi ngi ci yoon wi di dem bu baax sax ndax ku ne xam ne lii mu réalisé fii def ko mu université bii loolu rek bu ci yemoon day doy sëkk ak yeneen liggéey yi nga xamante ne mi ngi koy def ci biir kër sëñ Basiiru ak yeneen liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def ci yoon wi te kenn du ko yëg yëfi biir la ak yi nga xam ne mi ngi koy defal sëñ Tuubaa te moom liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa moom ab liggéey la ko jàppe maanaam mi ngi mel ne fonctionnaire boo xam ne da ngay xëy yor sa saak dem sa bureau di liggéey moom loolu la ko jàppe noonu la ko jàppe moo tax ceexaanu ci këfu ci réew ci Sëñ Tuubaa dong ko ñor ak lislaam bu sañoon lu baax képp la nit ñëpp di am moom la yéene ñëpp moom la ëmbal ñëpp aw doxinam ci ay baayam yi fi nekkaloon
ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ bi mu nekk fi lu baax rek moo ñor sëñ Muntaxa du xool nit bu ko bëgg ci moom ab safaan kooku nag ku ko yàlla na toog muy sa kilifa da ngaa war a sant yàlla bu baax a baax li ñu war a def nag mooy ñaanal ko suñu borom yokk ay fanam bu baax a baax tam ànd ak wér kattan xam naa suñ mënoon def fexe ba mu doonaat ku toll ci ñeent fukki at bu doon lu mën a am la murid yi moom yaakaar naa danañ ko ñaan mu tolluwaat ñeent fukki at ndax boo dana liggéey suñu coow baax doonte mi ngi ci ndax yéene ji nit ñi am ci moom ak pas-pas bi ñu am ci moom kon yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na fi yàgg lool te wér ba yéene ji mu liggéey am liggéeyal ko yoonu murid sëñ bi mu def ko jumaa ji mu sumb rek ku ne xam na ne jumaa ji pas-pas dëgg la ci demee te bu ci noppee bu sàllaw nit ñi daañu xam ne nopp na ci ndax liggéey bu mucc ayib lañ koy la ko fas yéene def ànd ci ak pas-pas ak yéene kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu may ko kattan ba mu àggale liggéey yi mu sumb yëpp tañ fekk ko te ànd ko moom barke Sëñ Tuubaa. kàddu gu mujj gi ñuy tëjee mooy di sant yàlla bu baax rek ñuy waajal màggal gi ci bernde ak comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek waaye nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñi nga xamante ne bi nag ñooy safoor si nga xam ne ñooy jóge ci dëkk yi di indi nit ñi ngir yàlla nañ def ndànk ndax nit mënut a jot lu dul wërsëgam bakkan dafa foor yàlla bi mu bindee doomu aadama dafa wax ne ku rey ku tuur bakkanu nit nañ ko rey ku rey bakkan nañ ko rey la yàlla wax ku rey te tey ko man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaahu jahannama loolu sax moom xëy na ku ko def ci tayif la wax ki nga xam ne da koo def ci tayif waaye bu dee accident yi xëy na nit ki mën na koo bañ a sabab waaye am na ci loo xam ne léeg-léeg tamit mën na doon ak tayif ndax sonn ba noppi di dawal gëmmentu ba noppi di dawal ak njëkkante ak di daw loo wurtu daw yooyu rek mooy indi jéey yi kon nag safoor si ñu ngi leen di ñaan ngir jëmme yàlla mi nga xam ne moo ñu bind Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo woote bi ñu koy wuusi nañ daw ndànk def ndànk ndax daw ndànk du la tee àgg fi nga jëm waaw kon nag loolu laa leen dénk di leen ko conseil di ñaan yàlla ñëpp ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm te benn xew-xew accident bañ fi am ñu ngi sant Sëñ Moussa di la ñaanal bu baax nag di la gërëm di nuyu Sëñ Seexuna Gay mi suñu wet njaboot gi yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.